nee na yonent bi bu masaana dem ci nit ku ñàkk mbokkam loolu la koy wax kon ñun itam ñoo ngi roy yonent bi ci wax leen kàddu yooyu di leen ko jaale yéen ñëpp di njëkkee ci njaal mi nag Serigne Hadi mi ndax ci wàllu Alaaji Ale Njaay cër bi mu ko joxoon ci kilifteef nee na xam nañ ko bu baax di ko jaale itam mbooleem ay njabootam li ko dale ci kaw ba ci suuf ka ca kaw te mag mooy doom muy soxna muy sët muy jarbaat muy dëkkandoo muy xarit mënuñoo lim ñëpp waaye daal mi ngi jaale ñooñu mu lim ñëpp ndax Alaaji Ale Njaay dey seen xamante mat na ñeen fukki at yooyu mësul dugg ci dara wala mu nekk ci dara lu dul beral na ko ca ab ak xam-xam te loolu itam mën nañ ci joxe ay firnde yu bari ndax nee na am na benn bis muy def xadratul jumaati ci kër ga keroog Serigne Abdou Aziz Al Amin moo ko jiite woon keroog ñu dugg ci biir kër gi mu ne ma nag wi ma la indil million ak ñaar fukki junni laa ko jëndee Serigne Abdou Al Amin ci boppam am lu mu ko doon bëgg a jox sëñ Ali Njaay ne ko tariixa bi daal yow laa ko dénk yow sëñ Ali waaye leneen lu bokkut ak tariixa bi nag dénk naa ko Serigne Mor keroog la mu ko doon jox daf ko delloo ne ko nag bàyyi ma ak Serigne Mor sëñ Abdou Aziz itam lim ko daan yónnee ci tariixa bi te ci tariixa bi am loolee mu yónnee amul lu ko féete kaw ci tariixa bi ci ñi ko xam nag laay wax ci loxol Ale Njaay la ko teg mu indil ko loolu lépp nag daf ko wax rekk ngir wane digganteem ak sëñ Ali Njaay feebaram bi itam dimanche ji ko jiitu ànd nañu foo xamante ne bii sëñ Aziz mii moo ko sos mu ne ma yow laa bëgg nga def fi ñaan fekk Aziz dafa ñëwoon Ndakaaru fa tabaarakallah Ale Njaay daal dugaloon nañ ko ci boppam dugaloon na ko ci boppam dugal bu xóot a xóot moo tax bi mu tolloo ci diggante sëñ Babacar téléphoné ko Aziz téléphoné ko ne docteur bi daal nee na amatu ci yaakaar ma ne ko ñun nag noo ngi ci am yaakaar ngir yàlla ndax yaakaar day làmb àddina ak allaaxira yàlla na ko allaaxiram dàqal bi mu génnee àddina nee na mu ne ko yow leen ciy déglu fi ñu koy def ma ne ko moom day am na fu ne ay bokk waaye mbokkam ci Tiwaawan day moom laa gën a yaakaar ndax sëriñam fa la nekk mu ne kon nag nan ko yóbbu foofu kuy seeti fekk ko foofu mu ne ma ndax tey lañu koy denc wala ëllëg ma ne ko nag Seydi Ahmad Tijaani Cherif dafa wax ci téere bu ñuy wax Ifaadatul Ahmadiyya mu ni nit bu faatoo
li feek sanguñu ko malaayika yërmande yi duñu ko jege moo tax nit bu faatoo lañ war a njëkk a def ci moom mooy gaaw toppatoo ko defar ko sangu ko bu ñu koy sang ñu jox koy ku ko mën a sang ndax nit dañoo bëgg bu ñu koy sang ak bu ñu koy sang ñu bind ci jëbi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi bu ko bindee daa nag kenn du ko bindee daa waaye sa baaraam bii ngay taayaa moom ngay bind ci jëbi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga soog a muur nag boo sangee ba noppi nga soog koo muur loolu soo ko defee bu ñu ko sangee ba noppi Seydi Ahmad Tijaani nee na bu ñu dencee néew bi lu mat fukki waxtoog ñaar te kenn julleewu ko defuñu ko dara kon buñ ko dee jullee malaayika yërmande yi duñu bokk ci jullee gi moo tax bu ñu bëgg nag nit su faatoo ñu gaaw koo sang gaaw koo jullee nee na nag buñ ko dencee ba mat ñaar fukki waxtoog ñeent nag ak ñeent ka ñuy jullee su boobaa doonatul néew ba tëdd bu defee loolu bu matee ñaar fukki waxtoog ñeent te sanguñu ko sangu ko jullee ko dañu jël jëmm jooju sànni ko ci benn xeer wu ñuy wax sarandib moo tax nag aada yi baax na de waaye bu ci dëppoowul ak sharia day lor boroom moo tax ñu bëgg nag nit su faatoo ñu dénk ko ku xam mu diriger ko te aada yi nga xam ni siiw na te wax ci te waxtu xat-xat yi bu ñu jël waxkat yi bu ñu jël waxi aada yi nga xam ni la doon jëriñ néew ba dootul feeñati loolu moo tax kon ñu ngi koy jaal mbokk yépp kon li sëriñ Dakar wax nag daanaka lu fi sëriñ bëggoon a wax dugg na ci waxi sëriñ Ndakaaru ji ndax yonent bi dafa wax ni aljamaatu rahmatun wal firqatu adabun loolu nag àddina la ak alaaxira nee na amul benn nit loo bari bari alal loo bari bari xam-xam loo bari bari ay bokk mënoo dem yow kenn yàlla bindul benn doomu aadama nga mën a dem yow kese moo tax nit sax bi ko yàlla bindee ba mu nekk benn jëmm daf ko utal juróom-ñaari cër yu bokkul juróom-ñaari cër yi benn cër bu ci nekk féetewoo mën-mën boo xam ni sa morom mënu ko nga soog a tudd nit nag ndax bu ñu àndul nit ku manqué lay tudd moo tax wolof yi dañuy wax ni ku la ni maa la raw nee ko ci gan wet waaye wet yëpp nga raw ci nit yàlla defalu ko kenn du sëriñ du buur du borom alal kon nag Aly Ndiaye nag alalam dey bokk na ko ñi nga xam ni ñooy féete yàlla ndax asakaam xam na fi mu ko daan def te ba mu ñu ànd amagul njëgu lu ñuy génnee sax asaka ba keroog muy am nag ba li muy def ci Tiwaawan kon nag ñu ngi koy jaale ñëpp di ko jaale suñu sëriñ yi surtout njaboot ak sëñ Abdoul Aziz Al Amin bi nga xam ni ba mu jokkoo ci Cheikh Al Hadj Malick te Seydi Al Hadj Malick nag dafa mel ni garab ay njabootam yëpp mel ni ay car boo ci jàpp rek jàpp nga Cheikh Al Hadj Malick kon nag sëñ Aziz
ak Masata sa mag ak say rakk ak Babacar ak ñoom ñëpp ak ñoom ñëpp mi ngi leen di jaale seen baay di ñaan nag njaal mi bari na fa tabarakallahu nit ñi bari nañ waaye lay amal Alaaji Ale Njaay fee mu tëdd njariñ mooy li sëriñ bi wax kon nag tagg yi bari na lépp def na ko waaye def ngir yàlla dafa jafe dafa jafe lool ndax def ngir yàlla ak lebal yàlla fukki charte la am yoo xam ni benn bu ci manki yàlla nee na lebuma ko te yàlla lum lebul du ko fay loolu nag borom xam-xam yi dañu wax ni lépp loo wax waxal fa mu ne ba borom xam-xam yi xam ni du wax joo xam ni yaa ko sosal sa bopp li mu wax nag boo demee ci suuratul Hadiid ci futuhaatul ilaahiyati nee na lépp looy jox te tuddee ko looy lebal yàlla fukki charte lay am bu ci benn charte manqué yàlla nee na lebuma ko te yàlla lum lebul du ko fay loolu nag loolu Serigne Ndakaaru wax léegi mën ngaa dimbalee te du ko weer moo tax charte boobu ki mu àndal moo ko seedeel te moom it seede na ko lépp looy def ci yàlla lépp looy def te loola nga tudde ko jaamu yàlla fekk yaa ngi cay boole keneen yàlla nee na soxlawuma ko mi ngi mel ni buy julli nga sëgguru ko te fekk yow subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon nga ko daan wax ba nga sëggee nag nga dégg kilifa gu mag goo fonk wala sëriñ boo gëm lool ne mi ngi agsi nee na boo ci yokkee benn subhaanallahi soog a siggi ngir sëriñ boobu julli googu yàlla nee na nangu ko te soxlawuma ko te ngir yàlla moo tax kon nag lu dul yàlla lu yàlla moom kenn kott rek moom nga ko war a jagleel soo doo ci boole keneen te loolu sëriñ bi jafe na de kon nag bu la yàlla mayee alal ngay jëf te yàlla tax ba ñëpp seede ko kon santal yàlla ci loolu sëriñ bi nag ne bëggoon na nag yonent bi nee na bépp jullit bu xëy wax subhaanallahi wa bihamdihi junni yoon bis boobu boo ci deewee àjjana nga jëm mu bëggoon nag bu yàlla dogalee bu ko waxtu yu xat mayee baax na su ko waxtu mayewul képp koo xam ni dangaa jaale si jaxal ba ngay joxe nang ca boole te jëkke ko subhaanallahi wa bihamdihi ñetti téeméer boog nga ne yàlla subhaanallahi bii ma jàng wa bihamdihi bi maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko te joxol ma yool bi Alaaji Ale Njaay loola nag li jaxal yi bari amu ci benn jaxal budul subhaanallahi boobu wa bihamdihi mu ne subhaanallahi wa bihamdihi moo di li nga xam ni moom lañ wax ci salaatu tasbih nga xam ni boo ko defee yàlla baal la sa xeeti bàkkaar yépp fukki xeeti bàkkaar moo am salaatu tasbih boobu nag subhaanallahi boobu ñu cay def soo ko defee yàlla baal la sa bàkkaar yépp moo xam bàkkaar bi nga xam la ak bi nga xamul la ak bi nga tay ak bi nga tayul ak bàkkaar bu mag
ak bu ndaw ak yu njëkk yi ak yu mujj yi ak yi feeñ yeeg yi nëbbu yi soo ko defee yàlla baal la bàkkaar yooyu yëpp kon nag dëgg la waxtaan yi baax na de waaye nañ njëkke nag boroom waxtaan wi ndax lu xaalis bi bari bari nit ñee koy séddoo dong waaye Aly Ndiaye moom la koy jariñ foofu mu ne mooy ñaan yi ñu koy ñaanal ci ginnaawam alhamdulillahi nag bi ñu koy suul bu ñuy denc jullit ni ko wolof yi defe du ne baaxul de waaye nag bari na ci yoo xam ni dëppoowul ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lépp looy def ci yàlla tànk jëf jooja dëppale woo ko na ko yonent bi waxee ak keneen ku ko mën a wax loola du la jariñ leneen loolee ka ko wax da koy dëppale ak wax yonent bi rek mu am njariñ su dëppoowul waxam kase te loolee nag boo sàggantuwul tuyaaba ji du bari yonent bi nag su nit mësaa génn àddina ba ñu jullee ko waajal ko ba di ko suul borom xam-xam yi nee nañu balaa ñu ko suul nañ ut juróom-ñaari nit kenn ku nekk jàng inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon jël suuf soosu suy ko ci bàmmeel bi soo ko defee kenn du laaj borom ci biir bàmmeel suñu noppee ci loolu di ko dugal nee na bu ñu ko dugalee ba noppi ana booy dugal nit ci bàmmeel looy wax buñ ko ciy dugal danga naan bismillahi wa ala sunnati rasulillahi wala nga ne bismillahi wa ala millati rasulillahi soog koo suga dugal ci biir bàmmeel soo ko dugalee ba noppi nga tibb suuf ñetti yoon def boo ne minha xalaqnaakum nga tibb ci suuf bi nga njëkk tudd sa loxo ne minha xalaqnaakum ne allahumma jaafil arda an janbayhi sotti tibbaat ñaareelu tibb ne wa fiha nu'iidukum ne allahumma iftah abwaaba samaa'i li ruuxihi bu dee góor wala nga ne ruuxiha bu dee jigéen nga tibbaat ñetti yoon suuf ne minha wa fiha nuxrijukum taaratan uxra ne allahumma laqinhu inda almasalati xujjatahu bu dee góor wala nga ne xujjataha ñetti tibb suuf yooyu noonu ngay dugalee nit ci bàmmeel bu ginnaaw boo ko suulee ba noppi su ko defee boo ko suulee ba noppi nga jël koo xam ni mën na bopp suuratul baqara mu def fatiha ñetti salaatul fatihi jàng bopp baqara ba muflixuuna keneen ki taxaw ca tànk ya jàng lillahi ma fi samawati ba saar wa jeex nee na koo dugalee nit ci bàmmeel noonu nga koy def buñ ko suulee ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ousmane nee na yonent bi buñ mësaana suul néew ba noppi danaan jéggalul leen seen mbokk mi ndax fii mu ne ñu ngi koy commencé laaj su ko defee nag jéggalu lañ wax mu jiitu dëgg la laa ilaaha illallaah yi ñuy def baax na lool waaye nag waaye bu ñu noppee ñaan yi nga xam ni ñaani yiw la ñu def ko te muy ñaanu yonent bi su ko defee nag nga def allahumma ixfir lahu bu dee góor wa nga ixfir laha warhamha bu dee góor allahumma ixfir lahu warhamhu képp koo xam ni julli nga ba noppi nga def allahumma ixfir lii warhamni wa tub alayya juróom-ñaar fukki yoon set nga wecc ci ay xeeti bàkkaar su ko defee nag yi boobu ñu suulee néew bi noonu buñ ko suulee ba noppi nag am na ñaan boo xam ni nga taxaw ca bopp bi te mooy talqiin bi nga sako li yonent bi wax ne bu nit faatoo da nga taxaw ci bopp bàmmeel ba sako baat yi nga xam ne insha allahu bu nit ñi teqale ko ba jóge ci bàmmeel bi ña koy laaj si loolu lañ koy njëkk laaj
ñu bëgg nga taxaw ci bopp bàmmeel bi daal di jàng ñaan ngoogu te mooy daal di ne diw doomi diw uzkur ma xarajta alayhi min daari dunya te mooy shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa annaka radita billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin rasulullah ba mu jeex nga sako loolu parce que loolu nga koy sax bis bu nit ñi teqale ko malaayika yi loolu lañ koy njëkk a laaj nga sako loolu yonent bi nee na sa gi nga ko koy sax da tax mu fàttaliku ko de tax mu mën a tontu waaye ñun dañu ñëw rek dugal nit ci bàmmeel jalax ko rek dem suñu yoon su ko defee nag lii ñuy wax nag nee na du lu ñuy wax rek jàngale ko muy suñuy waxi bopp lépp borom xam-xam yi jàngale nañ ko yonent bi jàngale ko te nii nag képp ko am fayda nii nga war a suulee sab néew buñ demee ba ca kër ya wax dëgg yàlla mbooloo mu bari daje ngir diw wax dëgg yàlla lañu fay def diw ma dem war na caa am njariñ boobu loolu nga xam ne yonent bi wax na ko waay dëgg niiw bi loolu rek lañ ko deseel te mooy ñaanal ko te nag doomu aadama bu deewee ba ñu suul ko ba noppi bu soobee yàlla la ko dale ca bam amee 18 ans majeur ba keroog fa mu tëdd ci kaw biir suuf lépp la ko yàllay laaj leen lu nekk nu mu ko doon defee yàlla bind na ko ba noppi utaat ñu seede mbind googu teewul ñu di ko laajaat benn par benn muy audit kon nag audit boobu ñépp xam nañ ko te nag ku ko gëmul fii doo jullit ku ko gëm nag ba nga xam ni li ngay lekk li ngay naan li ngay wax la ngay jëf ak fa ngay dugg ak fa ngay génn lépp malaayika yi bind nañ ko moo tax doomu aadama bu xëyee julli woor saraxe ziyaare ku la neex ba jant bi so malaayika yi nga xam ni ñoo koy dajale dossier boobu ba day yéeg yóbbu ko fa nga xam ni fa la ñuy contrôler jëf yi loolu nag bu ñu demee ba ci bunt bi asamaan bi war a yéeg bu jëf jë mat na juróom-ñaari bunt te lim wax nag boo bëggee damal xam fa mu nekk mi ngi ci durratul xarida boo demee malaayika ma ngi fay fekk bunt bu njëkk ba la muy njëkk a contrôler mooy jëw la nga jaamu yàlla ci bis bi yépp buñ ko dajalee ba def ko ci papier yóbbu ko malaayika mi koy xool bu ko contrôler gis ci jëw la nga defoon ca bis ba lépp dañ la koy delloo dañuy delloo dossier bi duñ ko jël du wéy mukk te jëwkat la ca njëkk mooy nga ne ana diw mu nga ne moom te moo ngi fay doy waar commencé nettali nag ci moom kon nag nan delloo yàlla sunu bopp delloo ko li mu moom delloo yàlla sa bopp nag moom la yónni ki mu wóolu mooy yonent bi mag ñu baax ñi fi nekkoon nga xam ne waxi yonent bi rekk lañ doon wax liñ leen di sosal di leen ko waxal dara du ci dëgg bu ko defee lay dëgg nag kon tànn nañ ko jëf ko kon dëgg la naam wax mbaaxu nit baax na waaye fexe ba baax yawit loolu lañ soxla ci nit ndax Cheikh Al Hadj Malick dafa wax ni wa laysa naf'un ala hubbin bila maanaam amul lenn luy jëriñ nit ki ci woote gi nga woote ne bëgg nga ko yonent bi te gis ñu la ngay jëfi yonent bi ndax woote fi gàmmu bu jant bi so te tudduñu yonent bi te pourtant yonent bee borom gàmmu gi loola amul njëriñ kon nag taggaate yi Gracias.